day problème mu njàngale mi le témoin yéene kay ne rawatina nag njàng mi nga xam ne kon moo kawe day enseignement supérieur ba waaw ma ne lu tolloo juróomi téeméer ci ay professeur di ay jàngalekat day université ma ne la fii ak ñetti at waaw danañu kon retraité la ilaha illallah la ilaha illallah maa la ko wax ma ne la suñu wàllum université yi day waaw la koy yoot lay ramte nag wala jëm te bu fa amee gar du fa gaaw a génn lu leer laa la wax yéene kay gi ne en tout cas day ku dugg mag daal mooy yëngal dëxin loolay dëgg te mbar mi wala cin lu la gën a màggat gën laa safu soos loolu olof njaay wax waaye jàngalekat yaa ngi ca grève ba léegi ne la day la tey mooy yéene kay ne ñi nga xam ne day maanaam ñoom ñooy waajuru ndongoy day parents d'élèves ya waaw ba ñu déggee président Macky Sall kon yëkkati ay kàddu xam leen ne wàllum ndàmpaay ci dëkkuwaay waaw danañu ko jëlee 60 millions yóbbu ko ca 85 millions day waajuru ndongoy di parents d'élèves yi ñëpp a kontaan commencé ree waaw waaye jàngalekat yi day nee ma waa FEDER syndicaliste yi waaw lànk nañ daal di tëdd ci suuf dee nañ xaalisu Macky Sall boobee soxla wuñu ko yaa jum wala maa jum ma ne loolu am parce que Dambo day syndicaliste waaw nee na proposition yi nga xam ne kon moom la njiitu réew mi def day daa ruslu sax yaakaar gu tas nag teg ca yabeel tam kon am na ca Dambo ne waaw parce que da gis nga président de la république day waaw waroo mbong loo ko muus lu lambi golo ku jóg daanu golo yaa ko moom lambi golo waaye ñun jàngalekat yi day waaw parce que ne wu ñoo bàyyi de te jamono jooje Walf Fadjri nee na am na ñeneen ñoo xam ne tam ña ngay grève santakun yàlla te kaso ba nga xam ne nag maanaam moom moo nekk Thiès ke lu xew lañ leen fa téye yàgg am na ca ñenn ñoo xam ne kon yóbbu nañ leen ca hôpital ba day am na yenn santakun yoo xam ne ñu ngi ca diggante dund ak dee arti itali la ilaha illallah ma ne la juróom benn atu yàlla yoo xam ne day ña ngi leen téye ca kaso boobu te atawuñ leen ñoom nag nee nañ dañ leen di ate rek lu ko mooy duñu lekk déedéet Walf Fadjri ne waaye ëllëgu santakun yooyee day lekk ko doy waaral dëgg sax mooy am na ca kenn koo xam ne day bañ koy suul waaw boobu jotagul dee la ilaha illallah ma ne la bañ koy suul ma ne mi ngi nooy deewagul laa la wax ay jaas si daal lañ ko corkoon ba maar day taali keneen koo xam ne tam dañ koo boom ray ko ñu daal di leen boole nag daal di leen caxat-caxatee kon gas ngandam maamu pax foos commune la waaw daal di leen cay suul ca kër Samba Laobé ca département bu Mbour département bu Ndakaaru Njaay jël jile waaw tribune yéene kaay nee na waaw Lamine Diack kañ lay ñibbisi looloo jaral ma ne la ñeenti fan ci weeru novembre 2015 waaw Lamine Diack day te la amee woon jafe-jafe kon ca douane France kale waaye day lañu koy tuumaal mooy mbirum ger ak seetal xaalis boo xam ne kon bu salte la wàllum blanchiment waaye boobee ba léegi day mel na ni doomu Sénégal gi waaw dañu koo fàtte ca France yéene kaay gi ne waa man li may laaj mooy coowal Lamine Diack mi daa gën a garaaw ba gën a garaaw coowal Sepp Blatter wala Michel Platini looloo jar a laaj danu ne waxtu yu jot na te ngir Lamine Diack ñibbi si ci këram est-ce que Barthélémy Dias dana ñibbi tey ca këram tribune yéene kaay gi la te mooy yéene kaay ne en tout cas tey lañ koy atte day loxo ca poos flagrant délit waaw Walf Fadjri ne waaye ñi nga xam ne dañuy jàppale Khalifa Babacar Sall day waaw woote nañu ngir mbooloo ma nañ bëri nañ ñëw jàppale Barthélémy Dias ay jëlee ci suba ga ca tribunal ba mobilisation waaw Youssou Mbaw ne Sénégal day ndayu kenn moomu ko te bàyyu kenn moomu ko duñu ko doon noon dalaa lay wax ni lée du monarchie Macky Sall tamit nekkul buur dañ waxante dëgg du roi te waxtu sax nag daa jotee ngir ñu daal di samp laaj nag ci ñu bari ñi nga xam ne kon Macky Sall mi la mi ngi leen di dugal ci biir kaso bi mais ñi ñu jàpp dañoo bari lool te mbir mi xeeñul dara lu dul wàllum politique laa la wax te nguuru Macky Sall gii moo ko def ruux suñu wàllum justice fi la ruux magistrat yi coowal Karim Wade ngi ni lée ay da njong nag Khalifa Babacar Sall tey ji Barthélémy Dias way Samba ma joob joo maire Grand Yoff l'Observateur waaw ne Macky Sall day bilaay dina xam ne séqoo ay tapet wala séqoo ay ragal dee te gis nga si di Malick Lamotte la ma waxoon defu ko dane woon dëgg rek lay wax le droit sera dit mais waxuñ fi benn droit laa la wax yow nan nga mën a toppee ab nit ci benn milliard ak juróom-ñetti téeméeri millions ba noppi olbati koo yaay nan na joxe ndàmp 5 millions loolee yenewul maanaa sax incohérent Walf Fadjri ne gis nga doxal googee ci lu jëm ci wàllum alal leewul ci waaw Ousmane Tanor Dieng de Macky Sall ngi ci kawam de maar day taali waaw Tanor Dieng moom bu yeboo fi mu nekk na fa toog rek bañ a déclaré candidature ci élection présidentielle ya waaw ma ne la mat na semaine bi nguuru Macky Sall gi santaane ay enquête laa lay wax nii ci ay alalu Ousmane Tanor Dieng ci ay cabinet notaire way Samba way te loolee tamit lañ def kon Abdoulaye Baldé de muut rek mbaa muut ku ci sëxat rek maar day taali ñu sëxat sa kaw kon de wuute na lool professeur Abdoulaye Bathily mobile tribune yéene kay moom ñooma ànd de waaye fate na de allié bu encombrant la parce que waa APR day waaw ba léegi ni le kon mënuñoo baal professeur Abdoulaye Bathily mi nga xam ne dafa ŋàññ yorinu Macky Sall kon gestion président yéene kay gi ne waa ko M23 day bu Abdourahmane Sow waaw ñoom daal jàpp nañ ne injustice si wàllum kumba am de kumba amul nday wi am ci réew mi la dañ koo war a xeex de ma ne loolu dëgg Omar Faye leeral askan ci tribune yéene kay ne gis nga wàllum parrainage googee waaw ma ne la adduna bu yëngu la de constitution bi la ñu gësëm c'est un séisme constitutionnel laa la wax booy xool ba ci biir sala mel ni Macky Sall mi la provocation lay def day provoquer nit ñi ngi da leeral askan woo Omar Faye yamu ca ndaxte nee na Macky Sall day Sénégalais yëpp la bees laa la wax billahi ñëpp la Macky Sall bees ndax Macky Sall day lam doon wax laata moo jot nguur gi ak li muy def tey ci la comme yàlla ak yàlla maa la ko wax te gis nga wàllum parrainage bi tey moo nar a yées li fi Abdoulaye Wade def yëpp laa la wax sur quotidien ne wàllum parrainage googee di saf jaay doole waaw ak opposition bi nga xam ni kon ñi ngi menacé nañ fi indiwaat kon 23 juin waaw ma ne la nguur gi ak opposition bi tey ku juum daanu de dañoo sambalante ay ndënd ñoom ñaar Babacar Ba forum du justiciable waaw nee na nguur gi ci boppam moo war a delloo ginnaaw nag projet de loi bi te waxtaan ak opposition bi loolay dëgg de boog soo bi li ne Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck Macky Sall Karim Wade
Wade waaw yàlla rek a mën ku ne woon danañu daje amoon naa ne daañu daje nan la Wade kon fa seenee génnee nag seen carte yu mujj seen ngànnaay yi lañ yor de l'Observateur ne woote wu PDS kii lees waxu lañ ca de moo tax Ousmane Sonko day lam wax mooy woote boobee waaw xëj na ñoom idée ko moom ñoom Gakou ak gaayu Khalifa yi Bamba Ndiaye bu grand parti ne man day présidentiel bi laa teg sama kanam taluma leneen te intérêt sax daa bokkul nag Walf Fadjri ne ñii day seen mandat jeex na terminus muy Aminata Tall mi le ca conseil économique jeexal na Abou Abel Thiam ca ARTP jeexal na Babacar Touré ca CNRA jeexal na réew mi quotidien ne Macky Sall day jeexalagul ginnaawam ba nag élection présidentielle 2019 gagné na ba nuppi xoolal li mu def ci wàllum koom-koom te waa Benno Bokk Yaakaar tas suñu opposition moom ma nga ne tas fa ne tasar enquête yéene kaay na coow li du loolu de est-ce que xam ngeen ne ay garab yii nit ñi di naan ak jëfandikoo dañoo manqué ci réew mi di garab yi manqué ci biir réew mi bari fi mu nekk nii ministre bi Abdoulaye Diouf Sarr ne loolu warul de ak lu mu laa dañ ko cee war a def alaaji feebar fajudee ci réew mi doom bu góor la léegi bu fi garab yi amee te njëgu garab yi amu fi foo jëm moo tax ma naan la alaaji tëjal